waaw xam nga juridiquement loolu yoon la mu enregistré ko. waaw parce que waaw juridique maanaam ci kaw côté yoon. xam nga lan moo nekkul woon yoon mooy nga dem yóbbu say loxoy kese naan woowoon na ma téléphone ak nangam dañ naan la sax lu tax enregistré woo ko comme que moom gis bu fekkonte ne Adji Sarr dafa nekk ci ay mbiri boppam. mu enregistré ko pour tas ko ci dëkk bi kooku bu boobaa Baye Mbaye li mu def kenn du ko cautionné. waaye Adji Sarr dafa nekk ci loo xam ne dafa rey 14 morts. dañ jëmaat ci loo xam ne xamuñu ci luñ jëm. kon Baye Mbaye benn moyen la am ngir benn bakkan bañ a waddaat. mooy mu feeñal fen ak dëgg mu wane ni lii mooy fen wi. loolu nag dafa def lu nangoo ko ci làmmiñu Adji Sarr léegi nag ñi naan loolu du preuve ci kanamu juge ñooñu xamuñu loi. loi dafa am lu ñuy wax lu ñuy wax procédure civile. am lu ñuy wax procédure pénale bu dee civil mooy ay jaay terrain bor sëy ak jabar ak kër maanaam mbirum civil. kooku dafa am ay audio ay vidéo du ci nekk preuve. parce que dañoo limiter preuve yi. comprendre nga leen wax mbirum civil dafa limiter preuve yi tey mën nga am sa jabar ngeen tëdd ci néeg mu wax loola ay wax enregistré ko su ngeen demoon ñu leen atte kooku civil la loolu nekkul luñ mën a teg ci taabal naan preuve la parce que mën na koo am mais loo am ne pénal la mbirum comme rey mbirum viol mbirum pénal kooku noo mën a amee preuve baax na photo vidéo enregistré loo mën a def pour am preuve amul limité wuñ preuve yi loolu nag nit ñu bari dañ koo xam bu dee procédure civile bu dee procédure civile dañoo limité preuve yi bu dee procédure boo loo xam ne pour crime la kooku limité wuñ preuve yi dañ ko loo amee preuve baax na kon bii ñoom Sonko ak Adji Sarr nekk crime la kooku amul preuve bu ñu naan baax na ak baaxul preuve yëpp a baax kon Baye Mbaye si Adji Sarr amul droit porté waat ko plainte ci enregistré ji mu ko enregistré waaw su ko génne woon ca booba jamono maanaam avant mu koy jox juge génne ko rek ngir weer ko su boobaa Adji Sarr mën naa topp lu Baye Mbaye ci yoon d'accord waaye Adji Sarr Baye Mbaye dafa jël audio yi sécuriser na ko ba dem jox ko juge am na droit nag lancer comme témoin dem jox ko juge kooku kenn mën koo tere d'accord voilà léegi ñu ñëw ci beneen bi après gars yi ñëw seen i question léegi ndax démb Baye Mbaye MC bi muy wuy ji waat dafa enregistré waat aji yóbbaale ko comme preuve ñaareel bi mooy ndax kilifa gi ñaan fay nañ ko ngir mu sëyee aji mu ëmb ndax am na waaw Baye Mbaye Adji Sarr woowu ko ci jour boobu ba mu koy enregistré loolu ñu koy wax tamit dañuy wax rek Adji Sarr mi ngi gëj a def acte digganteem ak Baye Mbaye jour bi Sonko di wuy ji booba Adji Sarr sax xamagul woon ba xam Baye Mbaye day wuy ji wala du wuy ji jour bi Sonko njëkkee wuy ji la 3 octobre Adji Sarr yebal na délégation kër Baye Mbaye pour ñaan ko mu teg mbir yi ci suuf mu ne ko daal liñ fa doon wut mooy aji moo wax ne nga dimbali ñu ngir yàlla maanaam bul dugal sa làmmiñ ci mbir mi waaw nga maandu ci bul wax bul génn audio bu ci dugg nga bàyyi ko ndax lancé waat nañ procédure bi te dafa bëgg ñu dem procès bul ko def loolu ñooñu toogoon itam nañ xam ne Baye Mbaye bàyyiwu leen noonu lañ fa wax it téye nañ ko ndax non xam nga àdduna dafa wóor dañuy dem ba ci biir ñu naan da nga ñu doon laaj xaalis ak da nga ñoo taqal ak li la taqal naan da nga doon nopp ajeeg lu ne ñu ko fi wax képp ku mas a ñëw laa wax ci Baye Mbaye di wax lu jëm ci digganteem ak Adji Sarr say wax demut mi ngi ak ñun loolu moo am keroog bi nga xamee ne tamit Sonko wuy ji waat na am na kenn nit ku ñëwaat mais jàpp naa ne man bi ma waxtaanee ak Baye Mbaye jàpp naa ne aji yabalu ko dafa xam ni mu demee wala aji waxtaan ak moom mu ñëw doon jéem a def mbaax doon ñaanaat Baye Mbaye encore ne kon dimbali ñu nga téye sa làmmiñ Baye Mbaye ne leen waa baax na dinaa téye sama làmmiñ waaye far nag siis bi woote ñun dem wuy ji parce que ñun loolu lañ mës a taxaw di ko xaar dégg nga bu dee kilifa googu tamit ñu wax ne daf ko doon sëy ak loolu kooku daf kii moom mën naa ko weddi parce que dafa wax ne mi ngi ci audio yi loolu nekkul ci audio yi audio yi genn kilifa diine la ci tudd te kilifa diine googu aji waxul naan dañ koo fayek dañ koo nii moom daf ne yor naa liste boo xam ne mbooleem ñi ci nekk ñi ngi may seet si di ma tëddee liste booba nag boole na ci genn koo xam ne fukki nit ak juróom benn la fukki nit ak juróom benn yooyu wax naa la ko léegi ñaari avocat mi moom tudd naa leen leer na moo ko wax parce que ay avocat lañ wax naa ko El Hadj Diouf weddi ko loolu moom tudd na leen mu leer ñi ci des ñëpp nag amul nit ku simple am na armée nitu armée am na nitu opposant am na ay député am na DG am na ministre waaw moom andi na ko moom Baye Mbaye tey Adji Sarr aussi génn na moom tamit ak ay démenté mooy li mu jot li mu wax précédemment avant Baye Mbaye ñu koy woo di ko auditionné tey jii bu fekkee ne ñoom ñaar seen i dafa waroo maanaam Adji Sarr bi mu ñëwee daan ne mooy seen confrontation mujjee am si Ousmane Sonko waaw xam nga foofu noonu y avait rien léegi tey jii ki ñu déglu tey jii muy Baye Mbaye MC mu ñëw tey jii indi li nga xam te ne moom mooy ay preuve am tey jii bu Adji Sarr weddee
lu ni mel est-ce que du am ñoom ñaar confrontation. waa Adji Sarr mënu koo weddi parce que moom wootewaat ak def lu nekk pour bañ mbir mi génn. mais ba pare lii du vocal de du vocal bu ñuy wax appel la mën ngaa dem Sonatel nga def si réquisition nga déglu ba xam li ñoom ñaar ñi déggante nañ bala déet dégg nga Adji Sarr boobu mi ngi wat for bii ci biir audio yi sax maa ngi la ciy fàtte benn affaire mi ngi naan di tooñ Baye Mbaye naan ko Gabriel daf may ñaawal mu ne ko lu mu doon mu naan ko dafa yor foldu te man awma foldu Gabriel bu ko déggee dina xam ne lii dëgg la mu ne ko dafa yor foldu te man yoruma foldu mu ne ko yow loo yor mu ne ko man 12 laa yor mu ne ko kii fu mu jëlee foldu bi mu ne ko Antoine moo ko jëndal foldu bi loolu mi ngi ci biir dëgg ayca Partage TV abonné leen boo leen cliquer fi abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen